salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. daa bëgg a jàngale ci dog bi digle lu baax ak tere lu bon lam ci njëkk a tudd mooy nee na Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu daa mas a wax ne yàlla day du mbugal ñëpp ci bàkkaar boo xam ne kenn na ko def ba ñenn na ko def bàkkaaru kenn ba ñenn du ca maase mbugal ci ñëpp waaye nag su mooy yàlla ga baree lool te ñi nga xam ne moyuñ dañoo noppi weddiwuñ waxuñu bu suñ borom di wàcc mbugal ma ñëpp lay dajale kapp kon yàlla li mu bëgg wax mooy yàlla du mbugal ñëpp ci bàkkaaru kenn waaye ña bokkul ci bàkkaar buñ toogee seetaan rek ñoom it waxuñ dara jéemuñoo digle lu baax jéemuñoo tere lu bon bu yàlla wàcc mbugal ñoom duñ ca muccaale ñëpp lay maasaloo mbugal nee na it suñ borom daa mas a wax yonte yàlla Yusha ibnu Nun ne ko xamal ne day sa nit ñi danaa ci alak ñeen fukki junni nit ñi bu nga waxee mooy ñi ko yàlla yónni woon rek danaa ci alak ñeen fukki junni ci seeni tànneef mooy ñu baax ñi alak ci ñoom ci ñu bon ña nag juróom benn fukki junni danaa alak ci ñu baax ñi ñeen fukki junni alak ci ñu bon ñi juróom benn fukki junni Yusha ne ko saa borom xam naa de ñi def lu bon li moom manees na leen a mbugal loolu manees na koo dégg waaye nag ñu baax ñi nag suñ borom tontu ko ne ko ñoom kat li tax ma mer ñoom da leen a merloo wut maanaam ñeema mere ñu def lu bon ñoom meruñ ca loolee ca def la ki ñuy def lu bon ña ngay sax di lekkandoo ak ñoom di naandoo ak ñoom ànd gi ñu ànd daal ca ñee def lu bon looloo tax ma leen di mbugalaale nee na it Abu Hurayra mas naa nettal ne yonent bi daa waxoon ne dee leen digle lu baax ak donte defoo leen la ngeen digle di tere lu bon ak donte bàyyiwoo leen ko nee na Anas nettal na it ne daa masa nettal na jële ci yonent bi ne yonent bi daa waxoon ne nit ñi day ñaari xaaj leen am nañ ci ñenn ñoo xam ne ñooy caabi lu baax ñooy tijji lu baax yor xom bub ba tey aw ay maanaam dañuy tijji lu baax di tëj lu bon mafatihun lil xayri maghaliqun li charri beneen kuréel ba nag ñoom dañoo safaanoo ñoom caabi ay lañ yor lu bon rek lañuy tijji yor na xomb lu baax di tëj lu baax daane texay ñenn na ki nga xam ne nag yàlla da ko def mu bokk ci ñi nga xam ne caabi lu baax la nga xam ne lu baax rek lañuy tijji di tëj lu bon daane tuskare ñenn na ki nga xam ne yàlla da ko def nag muy caabi aw ay nga xam ne aw ay rek mooy jaare ci ñoom mooy jaare ci moom daal moo yor caabi ay di tijji nee na it sax it nettal lañ jële ci sax it jële ci xataada ne daa am benn waaye bu mas a ñëw ci yonent bi boobu yonent bi mi ngi Màkka waa ji ne ko yow yaay wax ne ab yonent bi yàlla nga yonent bi ne ko waaw mu ne ko yan jëf la yàlla gën a bëgg yonent bi ne ko jëf yi yàlla gën a bëgg mooy nga gëm ko mu ne ko ak banaat mu ne ko ak jokk ak mbokk mu ne ko ak banaat mu ne ko ak diglu lu baax ak tere lu bon waa ji ne ko yéen jëf la yàlla gën a bañ mu ne ko bokkaale yàlla mu ne ko ak banaat mu ne ko ak dog ak mbokk mu ne ko ak banaat mu ne ko ak bàyyee digle lu baax mu ne ko ak banaat mu ne ko ak bàyyee tere lu bon nee na it Abdullah ibn Jarir moo nettali jële ci baayam jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aw nit day su fekkee daa am ku nekk seen biir di def ak mooy yàlla ñu mën a dindi mooy ga ba noppi seetaan ko dindi wuñ ko ca yàlla buy mbugal ñoom ñëpp lay mbugal bala ñoo faatu
hadis bu mata bàyyi xel ngi noonu mu ne aw nit saa yoo xamee ne am na ku nekk seen biir rek def ak mooy yàlla nit ñi mën koo saafara ba noppi saafaruñ ko seetaan ko bàyyi ko ci bala ñoo faatu ñoom ñëpp yàlla dana leen mataleel am mbugal. nee na Abu Darda it nettal na jëre ci yonent bi ne giñ naa ne da ngeen digle lu baax di tere lu bon wala yàlla xirtal ci yéen ku mën a tooñ mu jiite leen ñu nekk mag ci yéen du leen màggal ñu nekk ay gone du leen yaram mu sonal leen lool bu ko defee ña baax ci yéen nag tàllal seen loxo di ñaan yàlla teggil ñu dindil ñu nangam te yàlla du nangu ak ñaanam yàlla du nangu seenu ñaan du nangu ñaan ak ñu baax ñooñee ñuy sàkku ndimbal ci yàlla te yàlla deesu leen dimbali ñuy sàkku jéggal te yàlla du leen jéggal wa yastaghfiruna fala yughfaru lahum. Xudayfa it nee na nettali jële ci yonent bi ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne da ngeen digle lu baax di tere lu bon wala bu ngeen ko defut day yàlla dina yabal ci yéen dina wàcc ci yéen mbugal mu bàyyi ko moom mbugal mu metti ngeen koy ñaan te du leen nangul la ngeen di ñaan. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa Manane TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf